بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر ب4 كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi ñëwaat ci suñu darsu xadis bi ñu leen di amal ci ayu bés bu nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamee ni Abdullah ibnu Mas'ud moo ko soloo, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu: xaddathana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni wa huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-saadiqu mooy ki dëggu ci lépp lu mu nettali, waaye almasduuq mooy ki ñuy dëggal ci lépp loo xamee ni jëlee na ko ci boroomam subhaanahu wa taala. li tax nag mu jiital wax ji ci xadiis bi mooy li muy wax si mbirum xaybu la, maanaam mbir la mu fàddu moo xamee ni mënuñu cee xam lenn lu dul loo xamee ni yàlla subhaanahu wa taala moo ko xamle. te yàlla nag ki muy xamal mooy ki mu tànn def ko ab yonent, di ko waxyu, di yebal malaayika ci moom. moo tax mu jiital wax jooju ni lii di ñëw de du lu doomu aadama di xool ci xelam wala ci xalaatam pour mën koo xam wala mën koo dëggal, déedéet, waaye dañuy xool ki ko indi kan la. kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni du fen, lépp lu mu wax dëgg la, te lépp itam lu mu indi jële ko ci boroomam subhanahu wa taala loolu dañ koy dëggal. lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali saxaaba yooyu ba Abdullah ibnu Mas'ud nga xam ne mooy Abu Abdirahman ñëw di ko nettali. mu ni: inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawman. maanaam nit ki danañu dajale ci biiru jigéen bu ko yàlla dee sos ci tàmbali ga, ci biir ndeyam fa lay dajale liy jóge ci góor mu di maniyu bi nga xamee ni ci la doom ji war a sosoo, ak li nga xamee ni mooy nen yiy jóge ci ku jigéen ki nga xamee ni ci la doom ji di sosoo. yooyu ñaar la yàlla subhanahu wa taala di dajale ci maanaam biiru jigéen gi, mu nekk ca ñeent fukki fan yoo xamee ni maanaam ci étape boobu lay ne, maanaam ñu dajale leen ñu nekk ci biiru jigéen. am ñu ni déet, maanaam dañu koy dajale parce que maniyu bi bu duggee ci biir ndaw si maanaam day tasaaroo ci yaramam, su ko defee daañu toog 40 jours yoo xamee ni ci lañ koy dajale. waaye li gën a wóor, li gën a am solo mooy maanaam daañu dajale ñaar yi jóge ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki maanaam lu mat 40 jours. su ko defee bu matee 40 jours nag
day génn ci étape boobu nga xamee ni ci la nekkoon boo tax mu ni daañ ko dajale ci biir ndeyam mu nekk nutfa di toqug mani yu dégg nga 40 yawman ñeent fukki fan summa yakunu alaqatan gannaaw ñeent fukki fan yooyu day toxu ci étape boobu daal di nekk ab lumbu deret mithlu dalika kem loolu maanaam ñeent fukki fan summa yakunu mudghatan mithlu dalik gannaaw loolu mu toxoo ci étape boobu daal di nekk ab soox maanaam ñeent fukki fan su ko defee léegi nag mu daal di mat ñeenti weer moo tax boroom xam-xam yi di wax ni avant 4 mois yi di mat doom ji bu génnee maanaam bu fekkee ji dafa am avortement ak lu mu mën a génne kenn du ko sang kenn du ko sang kenn du ko jullee dañ koy yóbbu rek daal di koy suul noonu léegi nag gannaaw nag léegi bu paasee loolu maanaam nekk na toqug mën yu boobu ñeent fukki fan jóge ci étape boobu nekk lumbu deret ñeent fukki fan jóge ci étape boobu daal di nekk ab suuxu yàpp maanaam ñeent fukki fan léegi nag yàlla subhanahu wa taala day yabal nag ci moom malaayika bi daal di ñëw daal di bind daal di dugal ci moom ruux maanaam nag ci lay commencé dund kon après 4 mois yi rek nit ki day daal di commencé dund ndax léegi ruux mi ngi ci moom su ko defee ñu digal malaayika bi mu bind ñeenti mbir fa yanfuxu fii ruux da cay wal ruux gi dugal ko ci ba noppi nag wa yu'maru ñu digal ko bi 4 kalimaatin ci mu bind ñeenti mbir ñeent yooyu muy bind la nag lan la mu ne bi katbi rizqihi mu bind wërsëgam maanaam li jaam bi war a am ci wërsëg wa ajalihi mu bind digam maanaam dig bi mu war a dund ci kaw suuf wa amalihi mu bind jëfam maanaam li mu war a def yépp ci kaw suuf mu bind it wa shaqiyin ni nit kii kat ku texee di la aw said wala ku texe la maanaam dafay doon koo xamee ni dafay dem aljanna mu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour wane ni waru ñoo gaaw a dogu ci nit ki ni nit ki kat aljanna la jëm wala nit ki safara la jëm parce que nag yàlla subhanahu wa taala bi mu defee lii ba noppi dafa am lu ci yàlla subhanahu wa taala dogal mooy nit ki mën nañ koo bind mu doon koo xamee ni ku texee di la maanaam ku nar a dem safara la mu nekk ci àdduna di jëf-jëf ju baax di jëf-jëf ju baax di jëf-jëf ju baax di jëf-jëf ju baax ba nekk ci mujjug dundam nga xamee ni li des ci mu génn àdduna lu tuuti la mu daal di def yëfu ku jëm safara daal di dugg safara maanaam nit ki mën a dem ba ci mujjug dundam daal di def lu koy weddiloo yàlla subhanahu wa taala daal di dugg safara waaye itam nit ki mën na nekk di def jëf ju bon jëfu nitug safara ba nga xamee ni digganteem ak safara dara desu ca lu dul jamono bu néew ndax mi ngi ci mujjug dundam yàlla dogal mu daal di tuub daal di dugg ci lislaam da nga tey al islaamu yajubu ma qablaha islaam moom day dagg la nga xamee ni lépp moom moo jiitoon su ko defee mu daal di dugg li nga xamee ni moo di aljanna moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu boobaa wa yu'maru bi 4 kalimatin dañu koy digal malaayika bi mu bindal ko ñeenti mbir bi katbi rizqihi bind wërsëgam wa ajalihi dig bi muy def ci kaw suuf wa amalihi li muy jëf wa shaqiyin bind ni kii ku texee di la aw said wala ku texe la mu ni fa wallahi alladi laa ilaha gayru giññaa ci buur bi nga xamee ne amul benn buur bu dul moom inna ahadakum kenn ci yéen la yaamalu dana jëf bi amali ahlil janna jëfu gaay àjjana maanaam jëf joo xamee ni
jëfu ku nar a dem aljana la xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa viraa bala nekk ci da des ca digganteem ak mu dugg aljana lu néew la maanaam lii waxin la jubluwuñ ci ni maanaam mu des benn xasab waaye mu dem ba ci mujjug dundam lay nga maanaam du masaaf na waaye maanaam axiru umurihi mu egg mu dem ba nekk ci mujjug dundam nga xamee ni li des ci mu dugg li des ci mu génn àdduna lu néew la nga xamee bu ko génnee rek dafa waroon dugg aljanna mu daal di def lu bon daal di dugg safara moo tax mu ni xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa viraa ba digganteem ak aljanna dara des ca lu dul lu tuuti fa yasbiqu alayhi alkitab maanaam dogalug borom bi subhanahu wa taala daal di jiitu ci moom comme naka yàlla subhanahu wa taala xamee woon su ko defee mu daal di dugg li nga xamee ne mooy safara moo tax mu ni fa yaamalu mu def bi amali ahli naar jëfu gaay safara fa yadxulaha mu daal di dugg safara mu ni wa inna ahadakum kenn ci yéen la yaamalu dana def bi amali ahli naar maanaam ci jëfu ku war a dem safara xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa viraa ba digganteem ak safara dara desu fa lu dul lu tuuti fa yasbiqu alayhi alkitab dogalu borom bi subhanahu wa taala daal di ñëw dal ci kawam fa yaamalu bi amali ahli aljanna mu daal di def yëfu gaay aljanna comme ni koo xamante dafa nekkoon yéeféer nekkul jullit nekk ci li ka neex ba ca mujjug dundam maanaam mu xëy benn suba rek yàlla sànni ci xolam islaam mu defal ko tawfiq mu daal di dugg ci lislaam gëm yàlla daal di génn àdduna daal di dem fa nga xamee ni moo di aljanna loolu mën nga ko natt ci saxaratu firawna ñooñu nga xamee ñooy njabarkatam yooyu nga xamee keroog bu ñu ñëwee sànni seen njabar ya maanaam yatu Muusaa ba soppaliku nekk jaan daal di leen wann ñoom ca saasa rek fa ulqiya saxaratu saajidiin ñu daal di sànni seen njabar yooyu yëpp daal di sujootal yàlla daal di tuub daal di wax seen wax ju rëy ja inna amanna bi rabbina li yaghfira lana xataayaana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu xayrun wa abqa dégg nga daal di gëm yàlla ci saas ñu ni ñooñu ma sajadu lillahi illa sajdatan waxida benn sujoot la ñu sujootal yàlla muy sujoot boobu Firawna daal di leen pendre daal di leen rey ñu daal di xippee àjjana allahu akbar te gis nga ñooñu seen dund yëpp dañu weddi woon yàlla nekk ay njabarkat nekk ñu bon waaye ba ci seen mujjug dund yàlla subhanahu wa taala dogal ci ñoom ñu daal di def yëfu ku jëm aljanna te mooy tuub bu sell gëm seen boroom daal di dugg li nga xamee ni moo di aljanna kon nga gis ni maanaam xadis bi comme li ma leen waxoon mooy kenn warul dogu ci kenn ni maanaam kii de aljanna la jëm ndax xamoo ci lu muy dee kenn sañu itam dogu ci kenn ni kii kër safara la jëm ndax xamuloo ci kooku ci lan lay dee moo tax doomu aadama bi dafa war a maandu ci mbirum aljanna ak mbirum safara ndax nag ñaar yooyu yëpp mi ngi aju ci mujjug doomu aadama bi maanaam su fekkee sa mujj gu rafet la nga daal di dem aljanna su fekkee mujj gu ñaaw la nga daal di dem safara loolu nag tegtalul ci lenn lu dul maanaam la yàlla subhanahu wa taala dogaloon ci yow kon nga gis nga xadis bi kon jàngal nañu étape yi nga xamee ni doomu aadama bi dana ci jaar ba egg ci 4 mois bu 4 mois yi matee nag ca la malaayka bi di af ci moom ruux ñu daal di koy bëttal ay bët bëttal ko gémmiñ bëttal ko ay nopp dégg nga mu daal di commencé na di développer cër yi di sax ci moom mu daal di commencé màgg ba nekk nit léegi nag foofu am na benn mbir mu ci am mooy malaayka bi bu ko yàlla ne bindal ko dégg nga dana ko laaj bu ko ne bindal ci moom afal ci moom ruux yi dana ko laaj ni ko ndax muxallaqa aw gayru muxallaqa maanaam ndax nit kii
dafa nar a mat sëkk ba nekk nit ba war a juddu daal di dund su ko defee mu daal di koy defal lool wala boog nit ki du mat mooy ba balay juddu maanaam avortement day am mu daal di génn ci biiru ndeyam daal di tuuru maanaam ëmb ba daal di tuuru su ko defee yàlla subhanahu wa taala tontu ko bu dee mu xallaqa koo xam ni dafa nar a mat ba génn nekk doomu aadama mu ni ko mu xallaqa bu dee koo xamee narul mat nag mu ni ko xayru mu xallaqa nga gis ni nag kon ci xadis bi gannaaw bu la waxee étape yi doomu aadama bi di jaar nutfa maanaam mu nekk maniyu ñeent fukki fan nekk lumbu deret ñeent fukki fan nekk ab soox ñeent fukki fan muy 4 mois léegi nag étape bu mujj bi nag bu ñeenteel bi mooy bi nga xamee ci la ñuy ëf ci moom ruux su ko defee ñu bind digam bind wërsëgam bind ay jëfam bind ndax ku texe la wala kuy texee di la nga gis ni itam maanaam doomu aadama bi bu war na nekk di koo xamee ni toujours dafa war a tiit war a jàq ndax xamul maanaam ci lan lay dee moo tax nit ki warul naagu fekk mi ngi nekk ci àdduna di dund warul naagu ndax xamul ci lu muy dee xamul ndax dañ ko bind ca ña nga xamee ni dañoo texee di wala ña nga xamee ni dañoo texe waaye itam da nga gis ni doomu aadama bi warul mukk ñàkk yaakaar ci boppam wala muy ñàkk yaakaar ci moroomu doomu aadamaam war na am yaakaar ni rek maanaam nit ki dana am mujj gu rafet yàlla subhanahu wa taala dana ko xéewale ak njub su ko defee mu jub tuub ci mujjug dundam daal di dem fa nga xamee ni moo di aljanna kon lii moo doon suñu darsu tey moo doon xadis bi nga xamee ni xadis bu am solo la boo xamee ni dana war a tax doomu aadama bi saa bu nekk mu nekk di koo xam ne day nekk baynal xawf war rajaa diggante ragal tiit ak yaakaar yërmande borom bi subhanahu wa taala mu tiit ndax xamul ci lan lay dee waaye mu am yaakaar ni moom kat lu mu mën a def itam yàlla dana ko may xusnul xaatima su ko defee mu mën a dem aljanna hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh